Ziggy nigga, what's up? Dara du des. naan nak ma teg ko si ki rab ni Youssou jógeel fii xamuloo di yàq sama der mën naa leen woowee pédophile maa ngi teg mënoo siit ñot di bandi te doo siit wax ma saxar kanam ma wala sama bopp si mi la ba nga seet wat say cokk sa koñ bi nga dëkk sax maa fay toj et puis yow sax si kan nga toog rabuloo dóore woo jàppuloo bàyyiloo xam naa ni góore woo sim naa ni kodoloo dajale sa malade yóbbu ko seete woo game bi dafa bëri feek ku jug di mbaw te du si gàtt man maa ngi ñëw ñoom ñëpp laay fàttamee raatale feeb cat ba cat Ziggy ay na ma sàlla laf cat ma catu fis foog ma wane sama talent doomu gaynde du mës a daaw dëkk si job bi bañ a baay métti na waaye dina mës a neex lëndëm na waaye dina mës a leer joobal ngay mballu fee du get sama son bul dallu non bul tàccu def sin Pape Diouf rakaju waa mais lu fi xew on s'en fout da ngay xiif ma jox la moo sa rax bi tëjal sa gat yow tëjuloo fenn def loo rap c'est pas la peine Ziggy day rap non day fo lu tax nga réew laayil ma ko péton yaa ñànk tàng ni nga mooy sos xamuloo dara bëgg nekk boss xam nañ ki sa baay mais gën a xamul yaay kan dof du wér am nañ naan day kan lu may gëm naa ko ma si job du tay def si couche te mosuloo jël pee rap ngay def amatu fii level bi weesu la fii bëgguma siw tekki laa gis du li nga seet rek ngay gis dëkk di wax ma nekk si job xëcc a couronne ma toog bin test koomul départ mi jële vitesse baa leen classe yee xel yi xool lu matul motal li saaka sa nday bu tax ngay fight est-ce que tere wulaa tekki fils boo ma say cosaan ma tagg say mbokk Ziggy ni nga dawul tous sama bëgg-bëgg mooy sama nat tax may musu làmmeñ yi may cat sama bëgg mooy sama nat tax ma musu làmmeñ yi may cat Ziggy ni nga dara du des